bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di nuyoob lislaam bii di ziyaara képp kuy dégg sunu kàddu di feddli liñ waxoon ci football ak gis-gisu sharia islaamiya. ñu waxoon ne football am fola lu ko nit ñi bëgg-bëgg wàccuwaay buñ ko mën a jox ak alal juñ ci mën a gañe am fo rekk la. ñi ci gën a xarañ ci àdduna buñ ca nekkee di ngat-ngati ba ñaqatooy xepp paase ci waxtu yu bari duñ teg sa loxo benn résultat budul xottu wu defoon ngelaw rekk ay magi jëmm topp ci di daw di dóor di wut fu muy dugg ak fu mu dul dugg. wuuteeg lool jaaykatu keccax bee ca marché ba, jaaykatu gerte caaf bi nga xam ne lii muy jaay nit ñi dañ koo bëgg, dañ koy jënd di ko dundee muy lu am solo. ñu gën ëpp njariñ foofu kay football ak lu mu mën a jëlee ca bal ba na cay gañee benn minute bu ne fukki milliards ak juróom. teewul maçon bee ko ëpp njariñ, fóotkat bee ko ëpp njariñ, jaaykatu gerte bee ko ëpp njariñ, chauffeuru car rapide bee ko ëpp njariñ ba métier yi jeex. dañoo jot nag ay kàddu mbokk mi def ay jàngat di weddi lañ waxoon, wax ju gudd te yaatu mat 20 minutes amit ay njuumte yu bari ci lañ bëgg a ñëw. moo tax dañuy njëkk feddil ne football am fola. waxoon na nit ne nangam fola tekkiwul ne daa xaraam, doonte am na ci foy yu xaraam waaye am na foy yu dagan, am na foy yu baax lool. am foyu dagan ay mbir wàll ci yeneen gaar ci ba xaraamal ko, mel ni ndox mi laaboon sobe dugg ci taqoog moom jaxasoog moom ba mënatuñ ko tàqale, day sobewu rekk. loolu moo dal musique bu doon ay way rekk, rawat na way yu yiw yu baax yuy jariñ nit mën na cee fàggu tiyaaba. waaye fii jamono toll li ñuy tuddee musique ci suñu réew mii ñun yi ci gaar ba xaraamal ko ku ko ci génnee ba mu jeex la cay des dootul tudd musique. ñi bëgg musique dootuñ ko bëgg. lu mel noonu moo xew ci football ca cosaan fola mu am njariñ di tàggat yaram, waaye ay mbir da cay gaar xaraamal ko. ñu tuddoon ci carte googu nag ci lañ bëgg a ñëw ndax moom la mbokk mi di weddi. di wax ne alquran borom bi day wax ci làng wu xarañ. borom xam-xam yi juboo nañ ci ne arab li muy riche li muy yaatu maanaa moo bëgg a joxe ay baat yu bari, waxin yu bari taxaw nañ pour jox la maanaa mi. waaye alquran baat bu nekk fa mu placé beneen baat mënu ko faa wutu. waxuma la baat waaye xaraf bu ne fa mu placé beneen xaraf mënu ko faa wutu. moo tax borom bi muy wax ci carte innamal xamru wal maysir, gis nga baatu maysir keroog bi muy wàcc lim fekkoon ci kaw suuf muy ay xeeti carte ak la ko jiitu woon ak xeeti carte yi xewaat ginnaaw gi di xewaat ba jantab tey, carte yi juddoogul yi mën a xewi ba àddunay tukki ci mboolem jamono yeeg barab yi, baatu maysir da leen di ëmb. am na yeneen baat yuy firi carte ci arab bu nekkoon ci aaya bi duñ mën a ëmb li maysir yëpp di ëmb, mais maysir daa bàyyiwul dara. même buñ ko wutulul aw tur, buñ ko tuddee tur wu rafet, turu lëntal ak lu mën a xew, carte moom carte la, rijsun la min amali sheytaani la. ndigalul yàlla mooy fajtani bu wat ndiku leen ko, daw leen ko, sore leen ko la'allakum tuflixuun. mbokk mi nag nee na balaa mu ñëw ci wax ji sax ñëw na ci diggante qaadi ak mufti. lam ca wax wane na tolluwaayam. Sénégal nag loolu dafay xew, koo xam ne ba nit ñi di jàng xamoo ci lu mu nekk, waaye masala mu gaar mu sànni caw làmmeñ njëkk caa wax mujj caa noppi, wax ca ay njaxas ki lënt. nee na qaadi ak mufti li leen tàqale rek mooy qaadi dafa am sañ-sañu doole ba ay dogalam ku ko nangu la jëfee mu sañ laa forcé, te mufti amul loolu. te jàngkat yépp xam nañ ne diggante majaalul qada ak majaalul fatwa wóote nañ ci ay mbir yu bari, wóote nañ lool.
majaalul fatwa gën a yaatu lool. mufti bu xam diine am na mbir yoo xam ne boo ko laajee sañut laa tontu dalay delloo ca qaadi demal ca qaadi ak lu mën a xew mbiram la. waaye yow da ngay xëy bëgg a jàpp fàtte galaxndiku julli ba noppi door a xam ne ba ngay jàpp galaxndikoo wala balaa ngay julli nga dem ci mufti laaj ko mu leeral la. wala nga ne mufti man jàpp naa waaye damaa raxas sama tànk door a masaa bopp naka lay def. ca masalay tiim, masalay dañal sobe, masalay julli ak daanaka li ëpp ci li ngay jànkuwanteel sa dund da ngay dellu ci mufti saa boo gagee mu gàgganti la. waaye ban qaadi ci àdduna mooy toog di àtteeb ki jàpp njëkkee saraxndiko door a galaxndiko wala mu juum galaxndiko ñeenti yoon ak juróomi yoon wala mu galaxndiko benn yoon. kon wax ne qaadi ak mufti lee rek moo leen tàqale loolu mablaguhu min al ilm. buñ ñëwee nag ki liñ ci gën a yitteel mooy carte gi ñu wax ne dafa am ci football bi loolu la ñuy feddliwaat tàmbalee ko ci nawetaan yi xew ci koñ bi nga dëkkee dëkk bii nga dëkkee dëkk yi leen wër. coupe yi ñuy organiser ci biir réew mi génnal réew mi dem ci coupe d'Afrique ak coupe du monde bi tax ñuy wax li ëpp ci coupe yi carte da ciy am maanaam équipe bu mu mën a doon rek am na luy bàyyeekoo ci moom ci koppar dem ca keesu ñay organiser mbir ma. fa mbir ma di jeexee it final ba day am ñu gañe am ca koppar ya am ñu perte ñi am as tuut loolu mooy carte même buñ ko tuddeewul. gaañi nag léeg-léeg bu ñu la bëggee weddi dañ lay tuumaal dañuy yokk say wax wala ñu wàññi ko ngir mën laa weddi. loolu dal na mbokk mi bi muy wax maanaam FIFA day laaj Sénégal nangami milliards, France nangami milliards, beneen réew nangami milliards ngir organiser coupe bi ñi gañe mu jox leen ñi gañewul perte. déedéet loolu amul. nee na li ñuy wax niru na dëgg waaye du dëgg. FIFA faneen la ñuy wuti amee xaalis. FIFA fi ñuy wutee xaalis ay bunt la yu wuute. FIFA dana publicité di ci gañe xaalis bu bari ci xew-xew yi. publicité lu ne nag publicité sàngara, publicité banque riba yi, publicité xeeti foyeeg musique yeeg film yu bon yi, publicité carte ak lu ne dana ci am ak ba ci yu baax yeeg yépp. FIFA dana gañe xaalis ci xew-xewam yi jaay gi mu koy jaay ñi ko bëgg a wan àdduna ñu di ko jëndee alal ju bari ak yeneen ak yeneen. waaye teewul mboolem ñi bokk ci ay joŋanteem am na alal juy bàyyeekoo ci ñoom di dem ci keesam mu néew mu bari nun nag tudduñu ay milliards ndax leeruñu. waaw ñun seetaanuñu football yitteeluñu te duñu mas a yitteel. loolu nag tekkiwul ne dañuy wax lu ñu xamul. sañu ñoo yëkkati baat ci diine yàlla ji di wax ci làmbatu wala di wax lu ñu leeru. benn njariñ àdduna wala àllaaxira nekkuluñ ñu ci. buñ ko doon def bàkkaar dong lañ ciy jëlee te kenn fortuñu ci lu tax ñu di ko def. ngir mbokk mi ak ñi ko déglu te xëy na am sikki sàkk wala ñu gëm la muy wax xam ne li muy wax moom ci boppam moo ne ci njuumte mooy wax lum xamul. nañu dellu ci FIFA bi juddu 1904 ay langue officielle am luxaatuhu ar-rasmiya da cee bokk arab ni mu amee anglais ak français ak yeneen langue ni la amee arab dañuy bind ci arab. léegi seen règlement seeni loi yi leen tënk règlement ba ñuy doxee nañ ca dellu. boo demee ci al maddatu 12 article numéro 12 fa ngay fekk xuququl aada membre yi bokk ci FIFA seeni droit seeni sañ-sañ liñ ci mën a jariñu. waaye boo ko rombee dem ci al maddatu 13 article numéro 13 iltizamatul aada membre yi FIFA yi seeni warugar seeni waajibaat. foofu gis nga numéro bi njëkk mooy attaatul kaamilatu yaqaw ala al aada
al iltizaamaatu al aatiya attaa'atu al kaamila li tashrii'aat wa lawaa'ihi wa ta'liimaat wa qaraaraati ajhizati al FIFA fi ayyi waqtin wa kadaa qaraaraatu maxkamati taxkiim ar riyaadi. maanaam topp gu mat topp ak gumba képp ku ci bokk da nga leen di topp gu mat seeni atteeg seeni dogal ak seeni ndigal seeni lépp luñ bëgg da nga leen cay topp ci waxtu wu mën a doon. seeni tribunal lu mu àtte da nga cay tënku nangu ko benn. ñaareel bi mooy al ixtifaasu bi makaanin fi l butulaat al munazama wala fi l butulaat al munazama min al FIFA. ñetteel bi te moo ñu tax a jóg mooy dafu ishtiraakaat al udwiya pour nga doon membre ci FIFA réew mu mën a doon équipe bu mën a doon da ngay cotiser daa am xaalis booy joxe mu dem ca seen kees mooy dafu ishtiraakaat al udwiya. loolu mooy ñetteelu tomb ci article numéro 13 dafu ishtiraakaat al udwiya. boo ko continuer lire dana gën a leer ci kanam boo demee ci almaddatu 15 muy article numéro 15 attardu nga xam ne luy tax FIFA sañ a dàq am membre ne ko bokkutoo. gis nga loolu la ca njëkk mooy lan al hay'atu tashri'iyatu yumkinu an tatruda udwan fi xaalati fashalihi fi tanfidi iltizaamaatihi al maaliya tijaahal FIFA. waaw maanaam FIFA am nañ sañ-sañu dàq benn membre saa boo xamee ne mënta joxe li ko war ci ay cotisation alal ji war a bàyyeekoo ci moom al maaliya iltizaamaatu al maaliya yi ko war di alal yu muy jox FIFA. kon foofu la carte gi nekk. léegi nag ñenn ñi jotoon naa ca gannaaw laaj wala commentaire buy niroog lii maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo gis ne doonte membre yi dañuy cotiser mu dem ca keesu FIFA waaye FIFA kañuy jox lañ lay jox du bàyyeekoo ci li membre yi di cotiser ndax am nañ yeneen barab yu ñu jëlee xaalis. ma ne leen subhanallah kii woote kaay leen ñu carte kat yëpp ñëw muy leen ku ne na joxe nangam ñu jox ko nangam yëpp mu dajale dugal ci poosu ndey jooram. waaye moom nag day business di wuti xaalis ci yeneen buntu yooyu lu mu ci amee ci xaalis def ci poosu càmmoñam. bés bu organiser carte gi ñi gañe tibbee ci poosu ndeyjoor bi wala tibbee ci poosu càmmoñ bi jox leen ñooyem àtte amut lenn luy soppi àtte bi. bu doon loolu la carte ci bopp mooy dagan mutlaqan ndax ku woote carte bu nit ñëwee ñay teg ñëpp bu la neexee nga teg fële dem wuti xaalis faneen ña gañe nga jox leen luy bàyyeekoo faneen. moo tax loolu wax la ju yàqu. kon carte gaa ngi nii leer nañ ñi mel ni jantub njoloor. bëgg am mbir nag wala bëgg a wax wërta yóbbee ab jullit muy sàggan ba sañ a wax ci diine yàlla ji di ci saxal lu saxul wala di ci jéem a dàq lu sax. masalay diine yi la boroom xam-xam ba waxoon laysat zaxzaxatan an zawbaa du ngelaw luy juddoo ci beneen ngelaw bu ko ëpp doole wala bu ko gën a ndaw. ay aayaat la bayinaat yu leer naññi di ay àtte yu dog li yàlla baaxal yonent bi baaxal ko loolu mooy baax ba ilaa yawmi diin na àdduna yëpp maase wan ko ginnaaw bañ ko. li yàlla yonent bi bonal na àdduna yëpp daw bëgg koo njëkkante ko day gën a bon rek ba ilaa yawmi diin. kon loolu lañ bëggoon a leeral di ko feddlee kàddu yooyu ñu waxoon. FIFA ak ni ñuy organiser coupe du monde bi buñ ko tuddeewul ak carte am na ci te du carte gi rek yeneen ak yeneen waxoon nañ ko rax nañ ci yoo xam ne lu ci ne doy na ngir xaraamal mbir mi. carte gaa ngi nii mooy bépp membre bu bokk ci FIFA am na ishtiraakaat yoo war a joxe ay cotisation yooyu joxe mu jëm ca seen kees. bés boo ci lottee wala nga bañ koo joxe sañ nañ laa dàq génne la bokkutoo